ay ja doore ko yéene kay groupe des médias tribune ma woo nguurug Sénégal ba mu gestu mu nekkat yaa ngi tënk xam li ne di fënatal kay dama ne yaa ngi saale waale waaye bi boo nga xam ne fàttewuñu benn yoon nag suñuy 1000 milliards yi nga xam ne ñoo ko cotisé jox la ngir nga xeexee kambas mi kay 1000 milliards fonds force Covid 19 yi nga xam ne umpul kenn dañu ko sàcc laa la wax tribune yéene kay mooy wax de nee na scandale bi nga xam ne mënuñu ko fàtte laa la wax ci kaw suuf tribune yéene kay nee na nguurug Sénégal lii nga xam ne ñu ngi xaar ñu daal di koy saafara ba léegi France daa ngi xëddeen koppar bi dina mel ni single bu bees say nopp laa la wax ci campagne électorale bi bie boo nga waajal de dama ne foo romb dañ la ko def ndiiraan di la laaj suñuy 1000 milliards fonds force Covid 19 anamu tribune yéene kaay ne yaa ñu na xeeb enquête ne door nga ko def nga ko sa na mu gën a jekkee waaye dama ne ana résultat yi 1000 milliards yi la ñu wax anamu dañoo cotiser de dañoo cotiser ku nekk dafa dajale ay dërëmam daal di lay jox kon nag jot nañu xam ñun ñu joxe woon suñu koppar dama ne ana 1000 milliards yi ana fi mu jaar golo di bay baa buntu dundee moo fi jeex dañu ko cotiser ngir xeex mbas mi ñu jël ko dugal ko seen i poos duñu ko nangu tribune yéene kaay nee na campagne électorale bii de war 1000 milliards yi dina mel ni single bu bees laa la wax dama ne dina booy say nopp yow candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi yow Amadou Ba bie boo nga xam ne foo romb rek single bu 1000 milliards yi laa la wax fonds force Covid 19 bi dana booy say nopp si quotidien ni Amadou Ba kay am na lu ko doy dul leen na lu dul adversaire mi nga xam ne ñoo bokk néeg bokk kër yéene kaay bi mooy wax de nee na présidentielle 2024 la paire face à elle-même le quotidien yéene kaay di ko dëggal nee na ko Amadou boo bëggee dégg dëgg de njàmbat lu njëkk say adversaire yow jàppal ne mi ngi ci biir kër gi nga xam ne yéen a ko bokk di Benno Bokk Yaakaar toutes les contestations viennent de son propre parti lii la quotidien yéene kaay daal di xamle léefo yéene kaay ne bu leen gaawtu déedéet bu leen gaawtu bu fekkee am na ñu nga xam ne ñu ngi koy buntu xataal ci biir parti bi de bu leen fàtte ne Amadou Ba mii na candidature am bi dama ne appareil d'état moo ko porté xanaa kon loolu atu la léefo yéene kaay ne dama ne Amadou Ba a tous les atouts pour mën a dem à la conquête du pouvoir Aminata Touré si la tee mooy yéene kaay nee na seen bopp yéen yi nax bu fekkee da ngeen ni nelaw yeewu leen book ndax Amadou Ba mi ngeen tànn bie boo ngeen xam ne ñun xam nañ li ngeen ci nam président Macky Sall dama ne tànn Amadou Ba teg ko ci nguurug Sénégal mooy def du Macky sans Macky voté Amadou Ba c'est validé une troisième candidature de Macky Sall lii la Aminata Touré wax nee na loolee du fi amee lijjanti leen seen i coow seen biir le point actu ne coowal candidature boobee de dama ne yëngal na mbuur laa la wax Oumar Youm dama ne moo convoqué woon fukki maire ak juróom benn yee nekk sa diwaan ba waaye laaj ma ñu ko wuyu juróom képp rek ñoo sa teew laa la wax 5 présents Mahmoud Saleh dikkul Maguette Sène ñëwul Cheikh Issa Sall demul sa ndajama Aïssatou Sophie Gladima moom it demul sa ndajama dama ne am na ñeneen ñu nga xam ne nii kenn neewul ne présent gaa ñi dama ne ci 16 maires yi nga xam ne ñoom la ñu convoqué juróom képp ñoo ne présent le point ak tu ne kon coow laa nga ca mbuur de dama ne xëccoo baa nga sa mbuur critique yéene kaay ne kon buy taw kenn du fa beere de déedéet dama ne coow li bari na lool waaye gars yi xam nañ lu ñuy def de xam nañ bu baax lu ñuy def gis nga Amadou Ba mii naam dana rey boppam na xal si tànk tubéyam te lépp lu mu yor dana ko ci def ngir mën a am ndam laa la wax ci campagne bii waaye ñii nga xam ne nekk ñoo day responsable yu nekk ci Benno Bokk Yaakaar ñoom it duñu si des ginnaaw kay critique yéene kaay ne les ténors vont saigner pour renforcer Amadou Ba wax jee fi nekk rek waaye gars ñaa ngay liggéey lu am jom laa la wax nii ngir gunge Amadou Ba lu sincère laa lay tegal nii tribune yéene kaay ne gaañaa ngay liggéey de yéen a liggéeyu soo ko weddee laaj ko Moussa Sow wala dee dama ne mobilisation bu ma sëkk la woote laa la wax nii présidentielle 2024 de dëgmal te nee na Amadou Ba la ñu tànn mooy seen candidat kon mooy candidat wam dama ne mobilisation ba amul fenn Moussa Sow wala dee moom la woote olol jaww be village la bu féete sa commune mu Medina Njaaj be meeting bu mag foofu sànni matt mu takk Moussa mu ne Sow dama ne Amadou Ba doxalal ñoo ngi ca ginnaaw yow le président Macky Sall tànn ñoo ngi ca ginnaaw de coordonnateur bu PUMA mooy wax de waaw programme d'urgence de modernisation des accès et territoires frontaliers tribune yéene kaay ne Moussa Sow wane na dooleem moom responsable politique bu département bu Podor delloo ci na buum sa mbooy booy ga mobilisation ba amul fenn nag foo sànni mbàtt mu tag la def nee na ka Amadou doxalal fii mbojji laa la wax nii fi mbokk na ru mbox na sa xel daal kon doxalal keneen kuy jàppal tànk Amadou Ba le point actu nee na mooy Moustapha Gueye directeur général bu CROUS bu Bambey responsable politique APR Diourbel nee na Macky l'homme des grands chantiers Amadou Ba un homme d'état la vision très claire Moustapha Gueye mooy wax de ci le point nee na kuy wër ku fidèle ci président Macky Sall dama ne boo gisee Moustapha Gueye téyel moom Moustapha it nee na lu ne fàng kenn du ko jeex président Macky Sall dama ne kuy wër bilan rek xanaa nga iñaan waaye xam nga ne kon président Macky Sall liggéey na réewum Sénégal soppi na xar kanamam Amadou Ba mi mu tànn nag bee boo ñu xam ne sànni tàccu la de ëllëgu Sénégal mu ngi jaay loxoom homme d'état dëgg nag moo di Amadou Ba Moustapha Gueye moo ni xam ne ci le point yéene kaay directeur général bu CROUS bu Bambey nee na Amadou Ba mooy bu baax bi de un homme d'état la vision très claire tribune yéene kaay ni kon kay doxal kay moo di nguurug Sénégal jamono ji pouvoir baa ngay déroulé de waaye opposition bi dérouté yéene kaay groupe des médias ne lu yées juróomi weer moo des si présidentielle yi seetlu gi doon génn pouvoir baa ngay doxal de mu ngay doxal nu mu ko neexee laa la wax tranquillement ses activités politiques dans les institutions sacrées de la République waaye jamono joojee opposition bi benn jéego bu ñu manti teg ñu tere leen ko kay il interdit systématiquement l'opposition de se réunir même dans des lieux privés yéene kaay bi ne opposition bi nag faaw mu soppi doxalin de faaw mu soppi doxalin laa la wax
xoolaat bu baax na muy defee soppi doxalin googee réew mi quotidien nee na moo war waa parti démocratique sénégalais fu mu nekk dañoo sës rek laalox ci miir bi mënuñoo jàdd gauche mënuñoo jàdd droite impasse réew mi quotidien ne le parti démocratique sénégalais coincé fu mu nekk libéraux yi nag dañoo nekk si njaaxare ba jaaxle la ñu toog ndax nag xamuñu la Karim Meïssa Wade dana dikk njaag bu ndaw xamuñu ani lan moo ko téye si ñoom kenn mënu la wax kañ la Karim Meïssa Wade di dikk ñu ne deetawaay maam alkaalima samba bu mag bi ndikk coro Sarr moom Abdoulaye Wade patt la maye maanu ci mbir mi kenn dégg ko laa la wax libéraux yi fu mu nekk ñoo ngi si ba jaaxle le point ak tu ne foo fàtte waa parti socialiste foo fàtte waa parti socialiste laa la wax présidentielle 2024 gi kon ñeneen dañuy gungewaat gaa ñi dañ nar a gungewaat 40 ans de pouvoir 17 ans d'absence laa la wax la présidentielle 17 ans ngi nii ñoom laa la wax samp ñu ndënd bu nga xam ne nii parti socialiste lay demal Khalifa Sall ren mu fippu nee na day dem ndax gënul woon ci waa PS ñu daal di koy gunge le point ak tu booy wax de nee na ba fii ñu toll laa la wax boo leen bëggee dégg dëgg de même ñi nga xam ne ñoo doon xëccoo candidature yi ci biir Benno Bokk Yaakaar amul kenn ku ci wuyoo parti socialiste laa la wax lii rek moo yéem askan wi l'observateur ne li yéem askan wi kay moo di wax waxeet gi ci politiciens yi dama ne tey jii lañ naan dafa weex ba ñëpp gis ne mu weex ñu teg si ay simili ñu ne dafa xonq ba noppi ji ci rey seen bopp ne dafa xonq laa la wax la saison des mutants kay la tendance des politiques à ne voir que du beau dedans et à crier au je sais qu'à la sortie gaa ñi dañuy nekk ci nguur gi naan fii moo baax gongo fii moo neex waaye bu ñuy génn di xarab waaye bien boo ñu xam ne askan wi xipp nañu seen i gët di xool discours boobu jàllatul laa la wax lii neexoon démb moo naqadi tey manta jàll l'observateur ne sur le plan éthique ce sera difficile de faire passer leur message politicien bu fi wax waxeet bien boo nga xam ne gaañaa ngi taxaw di la xaar lii rekk tax Siré Cissé responsable gëm sa bopp am buur ci tribune yéene kaay nii dama ne ñam leen ñi nga xam ne masuñoo toog ci nguur gi ñam leen ñi nga xam ne duñu ay politiciens professionnels ñam leen Bougane Gueye Dany dama ne moo yor profil bii gën ngir xeex système bi laa la wax Siré Cissé responsable gëm sa bopp bu mbuur mooy wax de mooy wax ci tribune yéene kaay nee na projet gëm sa bopp mooy projet bii gën ngir nag lu mën a suqali Sénégal laa la wax jàppale sénégalais yi ci jafe-jafe yi ñu ne te fii ñu toll nii nag wax leen ma ani kan moo fi gën Bougane Gueye Dany rek ani kan moo fi gën a engagé Bougane Gueye Dany si yitte askan wi ani kan moo fi séddoo coono yi ku dul Bougane Gueye Dany dama ne boo leen bëggee dégg dëgg de tànneef bii gën moo di Bougane Gueye Dany ba fii ma nekk nii ci mbuur rek xool leen Cheikh Issa Sall mi fi nekk def fi dara France daal di xëddee jël na mbuur daal di koy nasaxal nga foog ne kon lii mën naa wëy dama ne boo leen bëggee tànneef bii gën profil bi baax dama ne bu leen Bougane Gueye Dany rombee rek ngeen rëcc ko ña rëcciwul benn yoon la ñu def moo di waa Pastef foofee sa New York yoor yéene kaay nee na la fièvre de la sonkorisation gagne le pays de l'oncle Sam Walf Quotidien di ko dëggal nee na Pastef bu New York de daanaka dafa saboté laa la wax ganetik Macky Sall foofee sa New York dama ne dootu ko fàtte mukk benn yoon ndax gaañu lu leen naqadi woon ci Sénégal rek fay nañ ko sa New York le peuple quotidien ne yéenay wax de waaye président Macky Sall patt la maye de tuuti wax jëf ju bari dama ne ku demoon ca ndaje moomee di nga xam ne président Macky Sall ndam la ci am les grands du monde sollicitent Macky Sall dama ne star la fa doon président Macky Sall mu ngay enchaîner audience yi ak rendez-vous diplomatique yi agenda bu fees tell laa la wax nii la fa président Macky Sall jëlee dem na sax ba diina ji laa la wax sa Maison Blanche am na audience ak Antonio Guterres ñu ne deetewaay mu toog tête à tête avec les premiers ministres laa la wax du Danemark et de l'Italie le soleil yéene kay ne yéenay wax de waaye président Macky Sall daal daanaka ndam la am laa la wax si visitam googee te New York ndam loolee moo tën ak waa F24 fii ci réewum Sénégal yéene kay bi di Walf Quotidien ne F24 daal daanaka dañoo tëlee lu ñu man bariwul de ñàkk bayre moo leen dal amuñu benn feem laa la wax nii moo tax lu ñu organisé du safe Vox Populi ne kon ku wax si lii wax sa la sa des Barça wala Barsax gaañaa ngay mbëkki ba léegi ne xale yaa ngi tay la seen bakken ci gaali loo coy laa la wax nee nañu biti réew rek toog Sénégal ak dundu gu dee gën la ñu ko méngatlee Vox Populi ne kon 217 ci ay candidats téye nañu leen 8 organisateurs dama ne téye nañu leen diggante Nooto Guy Jama Kayar Géro dama ne week-end bi rek lañu leen teg loxo gaañaa ngay mbëkki waaye gaañ ñu ngi leen di téye ba léegi rek ñu geesu fii réew mi toll Bintaba ci tribune yéene kaay nee na fii réew mi toll moo di xale yi jigéen yi toogatuñu de toogatuñu benn yoon rawatina élèves yi ak étudiantes yi ñu ngay def lu ne laa loof ngir nag ubbi teg l'école ji ñu bañ a am ay jafe-jafe ci wàllum koppar kay xale yi jigéen yaa ngi ca mindaanu ga ci miina daa doole ga xale yi jigéen yaa ngay jaay ndox ñii di jaay jus ñii di def babysitter ngir mën a dajale koppar ci wàllum inscription bi kay takk sa la puseur rek fulla fayda rek nag Bintaba ci tribune yéene kaay nee na dañu toll si jamono ju nga xam ne nii waajur yi seen i loxo jotul seen ginnaaw ñi nekk classe d'examen rek daanaka la ñuy dem inscrire ñeneen ñi nag dañuy xaar ñu daal di koy taf yëngal dajale ko lii rek tax élèves yu si bari daanaka vacances yi xamuñu si dara lañu si xamul lépp dañu koy dóor waar bu dee góor ñi ña nga ca menee barja bu dee jigéen ñi ña ngay jaay ndox ñi nekk ay mbindaan mii na daan doole am na si ñax ñoo xam ne ñi dañuy dem di fóoti kay lavandière lépp nag ngir waajal ubbi teg l'école gi nga xam ne fourniture yi cher na inscription bi waxi noppi fii la réew mi toll kon mu ngoog dina ci seen i ka jangin jëf